fa tabarakallah mu mel ni suñu waa kër maam jàpp suñu xew-xew bi def ngi noonu mu mel ni dañuy fii ci Linguère mooy kër waa fan kër maam fu ma jàpp yëpp kaani baa ngi nii macha allah wax nañu fi ñaan lépp yàlla na ko yàlla nangu ci barke yeneen ci bi doon ab jullit muy taxawee ay mbokkam di leen nemmeeku muy taxawee ak mbokkam ci tasawul watanazula muy président ascendant mbokk bi mu kawe da nga ko war waaye lu mu wàcc dañu ko war loolu moo tax ñu jëlee ko ci kaw muy Kumba Jàmb Njaay wàcc ba ci nga xam ne ñoo mujjee jub mbokk ñu gën a ñaanale dafa war a bépp ay jullit muy participer ci jamono yi nga xam ne dañoo nekk ci ay mbégte da dem bokk ak ñoom tabaraka wa taala dafa lëkkale baatu jokko bokk ak jaamu yàlla moo tax mu ne wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiba yàlla dafa jël baatu taqwa ak baatu silatu rahim boole leen ci benn aaya taqwa mooy ragal yàlla silatu rahim mooy jokk ak mbokk yàlla boole ñaari baat yi ci benn aaya mu ne wattaqullaha na ngeen ragal yàlla alladi tasaaluuna bihi yàlla mi nga xam ne su ngeen di wax ci moom ngeen di waatee ne ko war na kon ci jot daa nga leen wax ne toppaloo leen seen bopp ji te ngeen privilégié seen bopp ci ñeneen ñi maanaam li ngi jiital lépp lu ngeen di def jiital leen ci seen bopp foofu nag dana taxaw tuuti bu waxee ne lépp lu ngeen di def da ngeen di jiital seen bopp loolu ab junj la yow boo bëggee ci fan yi ñu ngay wax ci julli yi yàlla dogal nga soxla nga sëriñ bi boo xam ne di nga xam ne yaa sa soxla am na kenn ci biir famille bi boo xam ne mën na ko li gën mooy nga jiital foofu ba keroog mu mënu ko nga defoo def ci keneen koo xam ne bokk ci fan waaye li yow sëriñ bi nga sa soxla ak li nga soxla kon bi am na ko ko ci mën su boobaa na nga tee ci mbokk ci famille bi su ko mënoon nga doon def keneen exemple yow da nga soxla tabax benn département moo xam institution la wala lu yëngu su ma leen di daal di joxe nekk entrepreneur mën a tabax nga tey ci ko dem ci keneen koo xam ne bokk ci famille bi yaa ngi war taxaw yoon ndax li ci sala dara dee na lépp lu ngeen def da ngeen jiital seen bopp doon na ak keneen su ma dégg na wala dafa war a bëri am na kenn ku ko mën ci biir góor bi su ma jaay wax na ko léegi nee na tàmba yii mënul yéene Dakar kenn na koo xam ne moom bokk ci taw bi xam ne ne mën na ko moom la ko jox yaakaar naa ko lu wax si loolu aw bu fekkee jël naa dem jëfal si ko la nga jëfal loolu moom la ko ne ndax ne bëggul jël seen bi di ko jox keneen ko ko defal koo xamante ni bokk mbon bi te ci bokk ci taw bi ak bu ngeen mën ci doon bépp ko teewatu activité bépp ko sëriñ bi boo soxla am na ko ko mën ci far bi rëdd ko waat bu ko déggee ci def keneen ba beneen war na ne moom ñu ko jox moo gàttal taxaw ci moo mën a taxaw dañoo ko war lay seet keneen te far bi macha allah am nga lu nekk ci lii na ngeen ñu jiital ñi bokk ci far bi te lépp lu ngeen liggéey loolu koy def ak lii day yéen a boppam ak yokkute yéen a boppam xéewal yéen a boppam barke yéen a nga taxaw la heure bi ñu def bu ñu xoolee fondation bi ba heure nga ci suñu kon ma ko doon lu mu ñëw dañ ci def 7 millions nga jël 7 millions yi jox ko keneen ku bokk ci borom bi te ko bokk ci borom bi
loolu moom mooy lan xoolaat suñu bopp baax loolu jaaduwul loolu jaaduwul tey jaaduwul ëllëg moo tax ma réussir ci point bi fu mu ci bàyyi ci xel damaa bëgg a wax ne rek lépp mu ci yokkal bi nañu bàyyi xel bi loolu ma defoon nag ñetti exemple su defee fekkee da ngaa soxla ko mais la ñu jaay moo xam Bakar Ndiaye su amee ñu ñëw demal ko ne damaa bëgg oto nga wax ko ñaata nga am ci koppar mu ne la oto bii moo gën a ngeen doon jox te loolu nag bu la jaay oto bu baax lay doon te du la gën a boo ko fa tegee nag nga dem keneen mën na la nax bëri na ko la abal ko résul waaye ba dem ko abal ko la ñu jaay ne ko oto la ko te bokk xol bi du la nax du la wor di dem la jaay oto bu baax mën naa la jox exemple bari waaye lii daal dama doon wax ne nañ ci bàyyi xel bu baax a baax du ma wax nag nekk ci waaye dama ci gën a soññ rek kon bu ñu loo ba tey ci wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam jëlee yonent bi ku yàgg ko digle la ñu fonk mbokk da am benn sahaaba bu ñu wax Amr ibnu Abasa radiyallahu anhu mu ne ko yonent bi doole bu moo ci kamat nga xam ne lislaam bari bu ay mbooloo Amr mii dafa ñëw nag ñu ne ko ñu waxal ko nit ñi Muhammad alayhi salaatu wa salaam mu ñëw ci moom jëkk yi posé ay question lan nga wax ne yow lan nga yéen bi dara yo dafa ma ni nabi la ab yonent la am ne ko lan nga nabi lan nga nabi mu ne ko yàlla na moo ko yónni jaam mu ne ko ci loolu la yàlla yónni yónni bi la ko bi ci dara marhaani wa tafni al awtaani wa an yuwahhad Allah wa huwa haji yónni ko dama Abasa man de yàlla dafa yónni ngir ñi toppatoo mbokk yi di ko dox ak ko def seen xarit yii ngeen jaamu ko yàlla ak ngeen yàlla dafa ko ko ak lii la ko yàlla ni kon tudd na ñetti baax tudd na seen Quran tudd na tafsir Alquran tudd na tawhid tawhidullah maanaam jox ko ko ak ko def xarit yi ak ngeen yàlla dafa ko ko ak ñetti baax yi ko wax bokk gi ñu bokk ñu dajale la moo leen yàlla def ko jógal ko bopp jaamu yàlla loolu la ndax bii la yàlla bu ñu tax ni yàlla ba nga yàlla ñu ñu ma Aadama ba tey ñu na Muhammad yéne ko bu ko dawal yàlla la lay digal mooy la nga wax jaam ñu jaamu ma ba na bokkaale ak kenn dañu la baax ko lu la ko wax bo xale kon jógal ko bopp yooyu la lool fa yàlla bokk yi dañu bàyyi xel lu baax lii du phénomène lii du aw xewut jaamu yàlla la dama ko defee ba ñu yëpp la gën a leer mu jëlee ko saxaat ba ñu gis a gën a leer at yi bu wér boo xam ne ñëw na ci safar yi wër boo yi ak safar yi wër fële mu ne dama kaara yu ñu ko jëlee ba yow ne la aaxir fan yi yett rax yi mag ku gëm yàlla la te bi boobu ne bisu alaaka da dana ñëw ne yow toppatoo ay ma bopp ñu ko wax ba tey dagat bi ak bopp mooy kanam waral mooy dafa seen ko rante seen ko rante mooy toppatoo mbokk yi kanam waral mooy lo ci ginnaaw mbokk yi ñu wax ne kanam waral yi lan la ko do rek am ci àdduna ak ngalaate la ñu ñëpp do la tay def mooy ko am ay mbokk dama sàggane la toppatoo wala bàyyi wala li ñu njëkk a tabax mooy al-insaaf bayna al-abdi wa rabbihi jokkoo bi amoon diggante jaam bi ak borom saa yu dagee ak boppam fii la ñu lay gàttal na ngeen leen ngay woo téléphone bay def li ñuy def doo ko jot du la jot yónni ko sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dagal sa bopp kon sa jëmm ak sa borom dafay gàttal loolu ko du la def sa bopp bàyyi la sa bopp lii soo am diggante nit ki ak yàlla jullit bi nee na ko dagee ak boppam lii day am gëdd yu day gàttal kon nag bàyyi la baax
nañu ci bàyyi xel te bañ ko limité bañ a jàppee rek bañ ko jàppee rek nit ñi dañu doon xaar ba ba def dañu wut loolu fu ñu def ay mbokk dafa daan def si benn tournée rek di daje léegi nga nag àdduna bi moo am décentralisation ñëpp tasaaroo kan dafa def ko Sénégal yëpp tey foo di def foo def ko jàpp gaay nga dafa boo defee loolu nga dafa nga def gouvernement nga dafa moo waral ñuy organiser ay tour de famille di jël benn tour de famille boole famille bi yëpp di ñoo ko ndax àdduna dafay avancé suñu mën a def dara am borom mais mënuñu ko lii waaye la ñu tolloo def nañ ko ñun la ko lii la ñu tolloo nañ ko fa foofu day góorgóorlu ñu baax a baax a baax képp ku yàlla dogal nga remercier sa famille nga defal ko sa ay at xamal ko defal ko nga remercier dugg ci dugg na ko toog baax bu dul ne nag mën naa la ko wéeru suul ngay jógal ay waxtaan ñu lay dégg bu ñu defee waxtaan boo xamante ne mën nga caa tontu ba tontu bu ñu ko defee rek émission ci dugub bi nga jàppante bu ñu laajee présentation nga joxe bu ñu wootee programme bi nga joxe nañu ci boole bi nañu ci boole saa yu yéegee ci biir famille am na ñaari mbokk yu réeroo nañu taxaw di ñu wax sallaahu alayhi wa sallam mooy defar diggante ko yàq yàlla na wax ba am ko daanaka bañ ñu ko dina defoon mu ngi loolu defoon ba am ko ay na am wayu ki yàlla ko dégg fekk ñaari ko ñu réeroo nga fexe ba dugg na moo xam diggante jëkkër ak jabar la moo xam diggante doom ak waajuram moo xam diggante ay doom ngay dem wala ay doom baay ñu ànd ko réeroo wala na moo xam sax jigéen la buy sëy ak borom bu ñu ko yëgee waruñu toog di seetaan dañu war a jóg dox di wax ba loolu la def wax loolu mooy dëgg waaye ay moom dëgg ay sëy yi yàq ñu dugg koy wax kenn defalu ko ci biir loolu jaadu ci biir la ko ay sëy yi yàq ay diggante yi yàq ñaari ñu la wax ay ak bu dëgg mbokk yi xam waaye ñu yàqal dafa ne loolu ak ñu ci borom na nga taxaw bu baax a baax a baax mbokk du wax kese dafa war a ànd dëgg dëgg yi dëgg ci yow nga def ko yàlla rek tax loolu mooy def waaye li ngay wax ak li ngay def bokkul nit ñi daa war a wax lu leer li mu ko def ci xolam mu ko jëf li ci fa àndoon lu ko def mooy nañ déglu kii li mu wax ko dafa am solo déglu leen kàddu yi déglu leen kàddu yi kii li mu wax am solo kon danañ koy déglu xamal kàddu yi waaw ba dee ci ko jigéen ñi ak borom am ko bu do ci dëgg dëgg mbokk yi xam ko mu jigéen ak ñaar ak fa fa ñu loolu rek la ci biir xam bi yépp fa loolu dafa ñu war ko daal dafa am loo xam ne man maa def sama constat moom di ko gis ci famille yi rawatina ñun gërëm dama gis ne loolu doomu ndey mu bokk ndey baay bokk na jabar jaaro na ñu fokk ko jaaro na de mais dama dal man ko gis doomu ndey du mu bokk su ko yaay moom muy yow mbokk dëgg mooy sa doomu baay nañu ci li ñu sa doomu baay nañu ci li ñu sa doomu baay waaye am na ñoo xam ne bu ñu la ko yaay ñoo xam ne moo ko bokk ak yaay baay ko ñu la jaay ko ñu ko ko gën a bokk ñu la jaay ko ko da ko bokk ak yaay baay dama ko wax dama ko wax dama ne man dama ci ne jolo même ni jaay ci nga xam ne moo yaay moo bokk ndey ak baay moom lay gën a bokk ci ni jaay ci nga xam ne moo yaay baay dañu bokk ba tey ñu ngi dem wax ci privilège ci doon ndey xaw a li ci doon baay man li wax dëgg yàlla loolu lu mu metti la moo tax ma ko wax kenn ko wax boppam ndax wax boppam moom wax dëgg yàlla day yàq waxtaan waaye man dama sant damay xale ba léegi musuma privilège ko ko def ko ko man musuma ko xalaat kon loolu bàyyi la baax li lay xamal la doon bàyyi foofu
danaa ci joxe exemple leer demal Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu waajuram bu ko la sax waajuram bu góor Mbàkke la sax kan mooy dina kale sa Touba Mbàkke wala doon nga jaay dafa am solo ku so do nekk kale sa Touba abadan ku sa na ta daw mo ko do kon xam ne yàlla ko do ko waaye demal ko woon ku so do si képp moo koy nekk kale de la ko waaye maa faaw wàllu wele taw ba xam nga xam nga wele sax taw bu fekkee wele la sax bu fekkee wele nekk xale la sax ala dugg waaw dama la dama ay gis ak sama ma la mu ne yéen ma xam ka na lu la ne nga yow képp de lu yow jëmul yi ci sa wa yàlla da nga am sa ñu ñu la wax yow la bopp waaye xaw ñu tëru anfiqu anfusakum min an-nar na ngeen kettali seen bopp ci safara yàlla dañu am na yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg na anfiqu anfusakum min an-nar na ngeen kettali seen bopp ak ñu di jëmbal ci safara yàlla dañu mu doone yaa bani Abdul Muttalib dinga mooy maam bi ko gën a mais ca taw dañu wàcc ci suuf anfiqu anfusakum min an-nar na ngeen kettali seen bopp ci safara loolu ne yaa xalaat bi ñu doon dugg doom xool ko commencé juróom-ñaari maam bu ko sabal xool ma sama nii ba mu jeexal mu doon yaa xalaat bi nii doomam ne ko ak yi nafar ko ci dana na nga xeetu ñu bëgg yi ci sama ko am ñu la ko do rek ñu la jëf may na na ñu la ko borom ba ko do ha bi bala mu ne leen na doom la ko fekkee mbokk ko yàlla la ko nit do do ko digal danaa ko rafetal danaa ko topp ko waaye di leen mëngo ci sawara moo ñëw may ngeen may jaam kër yi te ngeen yësal ko subhanahu wa taala xoolal ko la nga ci boppam bi yàlla na ko na nga wax ni li nga def mu dal mu jël dara ko rek nga xam ne amal na lépp ndax boo doon dara ko rek amal lu ko mën a jógee ci exemple mu mel ni ngeen yéen waa ko ko ñaanal wala ngeen yéen waa njaay yu ko wala yéen waa njaay yu day am ay détails ay ci problème dans wal bi dafa dalé ko ko wala ba ñu am lu bari nga xamante mo ñu waaya di ma war su rek do ra wax nga ne ya faatu yow sama ko do jël ci faatu na dafa ko dem ci sama wala li nga xam ne moom la ko jël ko ko bëgg jël ak lu wara ko dama wara dal waaye ñu xam ne ñu bu dëgg la jàll ba dama dugg ko wala mooy ngeen na loo jaamu yàlla te nga yëkkal ko lii mooy lu doon dund ab dugg def mu def dafa ngay yore ñu ci alayhi salaatu wa salaam waaye ba defee ci xalaat ba du ko defee ci bàkk ci bàkk la du ko defee ci baax baaxloo du ko defee ci nit ko la liggéey mais ñu xam naka la yëngu do ko defee mu defee ko loolu mooy tax nekk ak jaamu yàlla ndax lépp loo def te dëppoo ko tamit ci digg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ko yéene loolu ànd ko yéene ñu ko jàpp ibaada du nekk jaamu yàlla mais ay xalaat bi loolu la ma ngi mel baax yi ñëw fii di jël ay jëmm ba dugg doon ni mais taxaw nekk ak jaamu yàlla ndax balaa ngoo def jaamu yàlla dañuy am tawhid maanaam dugg ci lislaam ba pare di jëf ko yéen bi doon defee di wax ko moom yonent doon defal mu dara ne ko la am fi roxay ko ko xasan jëndee bi mooy waxtaan bi gën a baax lépp lu ngeen def ngeen fay ci boppam loolu moo doon ibaada dañu jaamu yàlla rawatina nag ci mbokk yi la gën a def su ko defee ñu ñëw ci fay yu wuti mooy ban effet ak ban yéene yu positif yi nga xam ne sa bopp ko mbokk yi mën na ko def jiitu seen effet mu nekk loo xam ne ñëpp dañu jël résultat yi bu baax ci la la doon nii yóbbu ko ba li ñuy jiite mooy dëgg-dëgg ay relation yu nekk diggante ci li ñu koy def ko relation yoo xam ne da leen doole ak soppante da leen doole li defante ay jëf yu baax ci biir boo ko defee dara njaboot ji ñuy yàlla ñu leen yàlla ci biir xol yi xamal leen ko bi di mën a def day leen ko xam ni dafa leen jëriñ lool
xale la ñu dugg maa ngi leen di di defal tuuru ma yi di leen xew di àndal ak papa boo ko la ay la def ko tëkk ak papa waaye xamal mo ba yaay xamal mo ba baay léegi la mooy xale yooyu dëkkandoo ci benn jàkkaar wala ñu ko bokk ak xool bu demee noonu nag mag ñu ko bokk seen rek lay wax mais xale yi nga xam bàyyi bu doon ci cérémonie muy fekkee léegi loolu ko demal sa sama ñaay ñëw nga demal dem ko ko def di ko jàngaloo ak nga ko di ci taxul ko taxul yàlla taxul bu ko taxee seen bi dara dana ko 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 dañu wuté lool boo defee xale boobu bu ko ñëwee xale bu tuuti ci dañu ko mën a jàngee lu baax xale boobu du mën a mukk ñooy dafa woon ñu naa bokk kon nag ñu war a jël léeg-léeg nga dégg ñu ñu ko baalu ko bopp ñu gën a def ko su nekkee da boobu na bokk waaye bu léegi maa ngi naan nga xam ne boo ko def ci ñuul bu mbokk ñu taxaw ñu taxaw am na sa borom xale yooyu bu màggee la leen bàyyi doon def donc noonu kon nag responsabilité mooy éducation bi war a ci xale yi fexe ba ñu am ay diplôme baax na lool waaye fexe ba ñu dund fan am liñ fan am yi nit ku fan am bëgg-bëgg ci fan ñu ñoo ko insérer ci xale yi boo ko def ci ñoom kon ci àdduna ak àllaaxira yokk ak bopp bokk na ci li ngay def ci jaam bi day am dégg-dégg mën a jéggale ci ñeneen ñi nga xam ne ñooy fekk duñ ko war a def ndax mbokk yi ku jaxasoo ba say mbokk ñu yor rek mënoo ci dara ku jaxasoo say mbokk ñu teg la loo xam ne ci attanoo ko ku jaxasoo say mbokk nga dégg kàddu bi neex bu jógee ci ñoom jëm ci yow te mënoo ci dara wala jógee mën coono yooyu sax ak jaamu yàlla yëgalante gi ak maalante gi ak jéemale gi dafa war a tasaaroo ci biir bopp doomu aadama dafa am asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar comme ni ko président waxee Alaaji Malick Ndoye sang li nga xamante ne doon ko wutali ñoo nekk maam Koungheul Gàppo nii mooy ki nga xam ne maam Koungheul Gàppo nag ñëpp doon la ko yàlla doon woon ñu ko di Koumba ak Njàpp Koumba ak ko jigéen Koumba ñooñu ñoo bokkal ndey ak baay tegu Koumba moom moo demoon Mbaa bi Njàpp Koumba moo demoon Ngarma ba jigéen Koumba moo demoon Dundee bi sër bi ñoom lañ ko doxalee bu waa kër tegu Koumba ayoo tur beneen tur bi di topp dañ koy jox waa kër Njàpp Koumba beneen tur bi di toppaat ñu jox ko waa kër tegu Koumba ñoom ñëpp maanaam bu awee ren beneen année ba ñu jox ko beneen maanaam ndax kenn ku ci ne bu demee ci njaboot na ko tuur wala mu ëpp kon nag noonu la demee maam tegu Koumba nag ak njabootam ñii la maam daal Fane Ndao Ndao kon moom ñaari doom rek la ko yàlla jël maam Ndao ak Fane Ndao waaw ak Fane Ndao Fane Ndao bi nag moom moo jur Mbaye Ndao bi ñu jur Daw Ndao ñu borom kër bi ñu daje tey pour dina di kooku mu leer ñu borom kër bi ñu tey Mbaye Ndao moo ko jur doomi Fane Ndao bi ñu tegu Koumba bi maam Ndao maanaam moo jur Fane Moustapha Ndao tegu Koumba moo jur maam Ndao bi moo jur Moustapha Ndao ñëw nga xam ne tey mooy suñu bët ci biir daj lépp doon ko xam ne ñaari jigéen ñu bokk ak benn bay muy maam Baasi ak maam Sukay yal na yàlla donte leen koy yàgg kon ñooñu ñooy kon maam tegu Koumba Njàpp Koumba moom moo jur Samba Dagana Gueye ak Koumba Keye Gueye ak Paa Gueye kon Maama Gueye ñooñu njaboote waañu Kondaane Gueye lu tax ñu bind ko en rouge xool ko lu tax ñu dugg en rouge Kondaane Gueye dañ ne fuñ bind en rouge
dafa am lu ko moo tax dañ koy leeral dafa am lu ko waaw waaw bu ñu ko ko en dafa am lu ko tamit ci moom lay def loolu tax ñu def ko loolu waaw léegi leen tuma léegi baam na jigéen kon moom baam na jigéen lan lañ am ci boromam loolu la am waaw baam na jigéen tey moo jur Mor Awa moo jur Oumy Niang ñi nga xam ne tey ñu wax tuur bi kon borom tuur bi dafa bokk ci baam na jigéen kon kooku ma jigéen ko moom moo xam leen non ñaan dinañ ko dañoo ci dugal ñu baax rek parce que ñu àggal présentation kenn ku ne ñu xam ñu voté waaw képp koo xam ne mën naa présenté ñu jox ko mu présenté wu ñu dem kon noonu la ñu wax waaw man Mamadou Ndiaye la Mamadou Ndiaye doomu Maari Mamadou Ndaw Ndaw ko jur Ndaw ko di ko Ndaw ko jur ko di ko Koungheul jàpp ko jur beneen côté bi Mamadou Ndiaye doomu Maari Bakal parce que Maari day ba bàyyi ñu bokk ci famille Maari doomu Astou Ndiaye doomu Maam Ndiaye doomu ko di Koungheul doomu Koungheul Mbacke Ndiaye kon ñaari wàll yi mën laa bokk ci bureau bi dara ñu def ñu koy jëlee comme présentation moom dafa kanam
maa ngi si Cheikh Ndiaye. Cheikh la dëgg dëgg dox. mooy doon daal mu gën a jaay ñu ko doon dëgg dëgg taxaw. Cheikh naa fi maam Malick. ñu ko wax maam Malick tamit. bàyyam na ko Moustapha Ndiaye ci biir. leeraam bi doon naa ko ñu ko amat. leeraam mooy boo. dafa tëb. Aji Ndiaye noonu. ana Aji. kon dafa jëm. waaw xam naa ne dañoo am tuuti. Aji Ndiaye noonu. waaw kon dañoo jëm. Aji Ndiaye mooy taayu góor moom mooy taayu daaw mooy Moustapha Ndiaye. man mii de wax sama doom bi maa ko sama doom mi ngi fi. Ndera mooy daaw Ndera. Ndera ma ngi leen. kële sama doom sama doom waa kële sama doom. waaw baax na maa ngi jaar ñëpp. waaw. waaw. Ndeye Ndiaye. da ngay jaay wala. da ngay jaay. waaw kon moom ñoom ñaar ñëpp di déggoo ñëpp di ñaar ñëpp jàmm yàlla na ko def ay ati te ànd ko ci mag ñi nag yàlla daal suñu ci dara ci dara ci seen maam sa aw dara sa waaw tamit baax na bu ko xoolee kon maam Koumba Diop maam la la dee sëñ bi maa ngi leen di nuyu di leen ziare di gërëm nuyu sama nijaay Moustapha yaa baaji su tey sabab nuyu sama sang Fatou Ndiaye nuyu sama doom naa man la gën jaay mu Sidi Niang baa ma jigéen ma jigéen Koumba Diop noonu laa bokkee ci kër ni ngi koy ñaanale suñu Moustapha noonu la koy ñaanale ndax nag yàgg si am na njëriñ lool man ngay wax ak yéen nag maam Ibra Diop dan maa war a dem Ibra Diop Ndiaye sëriñ Cheikh Mariama ñu dem koo xam si sëriñ Cheikh Meew mooy war ñu dem sëriñ Cheikh Meew moomu nag maa Ndiaye moo ko jur maa Ndiaye moomu xajul Kumba mooy war ñu dem dafa naan mooy xajul Kumba jàpp ah bu ma laaj yoon sama xam-xam ba dul mais dama xam ne nga xamante ni ñoom laa bokkoon ci Cheikh Meew ma gis yi xajul yaay bi nga xamante ne jóge na Touba nga jóg ko xool ba nga xam ko borom yooyu yële ko bu gàtt ca def wala jàllee gis nga ne fi suñu xalifa te yàlla def coono doon mu nekkoon ko ne mu nekk ma ñu ko mën a jàllal ñun seen maam yi Njaay ñu tuddee sa maam Njaay muy taw tamit safar ñu nga jóg nga xool ko mais leen naa nga yàgg ba la dëgër am bu ñu jàllee gis naa ni Oustaz Khadim Ndiaye mi nga xamante ne moo doon conférence xam fu mu nekk nag waaye war naa jóg voilà mu ngi noonu borom ma xam ne sëñ Moustapha moomu waaw yaa ngi yàgg dëgër bu ñu jàllee gis naa fi suñu caana mbaay bi maam Thierno ñu tëddee ko suñu Thierno Kay ñu ngi taxaw ngeen xamee ko loolu
dafa naa sama juumul ana soxna Yaama Njaay ñëwul mooy la nekk gannaaw ñooy waa Fati seen Cheikh mais da nga xamante ne ñoo bokk kër xajul Kumbaay yàpp ana Fatimati yaay jóge yaayam Fatimati ma ne la moom yaayam la nekk du baax la ci yéene su ma juumul wax naa ci keneen dafa naa ana ma leen yaay ma ne la maa ngi yaay amul benn safara ne suñu rakk moo ko yor ñu ngi naan lépp li ko waxoon ci njaboot yàlla na ko yàlla barkeel ba ci kaw Xadim bu keneen defee moo fettiwul dafa naa foofu laa leen de waaw kon nag ñu ngi Amadou Ndiaye daa jël waaw kon dem na kooku moom jàll ci détail kon nag détail yi ñu ngi leen ci yàlla na sax yàlla na yàgg te lépp lu nit ñi def ci ay teraanga yàlla ko yàlla mën ña nga xamante ne ñoo war a daje bi ñu suñu maam yàlla yàlla xale leen àjjana yàlla yàlla yeesal yembal lu seen kaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa kër maam Kumba ñëpp Ndiaye man ci tey maa ngi nuyu samay bokk di leen siyaar ñu doon juróomi sama baay Moustapha Ndiaye borom kër gi jëkkër sama bàjjen bàjjen Sukay sama maam Nafa Ñaŋ di muur maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di balu ñëpp ak di leen baal ak di leen ñaanal jàmm di sakku ci yéen ñaan yàlla ñu yàlla boole jàmm man la Sukay moom doomu daam kuna baaba mu jigéen ma jigéen Kumba ma jigéen Kumba ñàpp Njaay maa ànd ak samay doom nag jóge Dakar ana ay yoon sama doom am ndey màggat ñaan ak biri kooke am ndey kooke ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ñëpp maa ngi sant sama mag Umu Ñaŋ mi ma fekk di ko ñaanal jàmm di ñaanal sama mag Safir Ñaŋ gudd fan bi yàgg lool te ànd ak wér sant naa ñëpp ñaanal naa ñëpp jàmm yàlla na bëri yàlla boole jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. boo déggee pause xam nga ni boobu bii mooy pause mais instant mi ngi dem xëy na suñu lan ñu gën a leer lan ñu yëg waaye lépp lu wax mbokk bi ci leer ñu gën ko jëlee moo ko jëlee ci Mamadou Ndaw ku jëlee wax balalu la bëri na ci histoire wala famille ñoom waaji bëri na ci loo xam ne loo ko ci laaj mbokk bi yàlla dogal na moo ko kon bëri na ñu ci papaam ci wàllu mbokk kon ku jëlee wax Mamadou Ndaw la ndax bëri na ñu wax mbokk ñoo xam ne ci moom la ko jëlee yàlla yàlla yàggal ko fi yàlla yàlla fay ko waaw ñaari bu ma xaaral bëgg kanam moom laa gis pour mu leeraloon kon lay xaar su ko demee nii nga ñëw ci benn partie ci waa kër maam kii jàpp ko waaw su ko defee benn bi nga xool ko salaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di jégalu nag ci kàddu yi ñu di faral tànku man la Marisa doom ci Papa Amadou Koumba Koumba Faye njàpp Koumba njàpp Koumba njàpp jaar loolu moo ma boole ci kër léegi man ci famille kii laay yooyu Koumba Faye bu ko defee famille saa bi ma bàyyi ko monsieur Ba Koumba Faye tamit ci Amadou Koumba laay
Aïda Sarr yaakaar naa ñu ngi ci ndaje bi. ana Aïda Sarr na jóg taxaw ñu ne ko dama Aïda Sarr waaw am na bu Awa Sarr bu sama rakk la. Awa Sarr na jóg taxaw dama Awa Sarr am na bu Khady Sarr. ana Khady Sarr Khady Sarr daa génn. loolu kooku ci leen Sarr moo ko jël imam. am na bu Fatou Sarr tamit imam ci leen Sarr moo ko jël Fatou Sarr Daara. waaw ana Fatou Sarr daa génn imam ci leen Sarr moo ko jël. dama taxaw am na Omar Sarr Omar Sarr imam ci leen Sarr moo ko jël. waaw am na sama mbokku papa ba léegi ci yéen ñu ci koy Sarr booba mu ngi ci mooy rek lay jël dama jël waaw. dama jag ba nga ne leen waaw am na sëtu Awa Diouf Sarr mooy Sarr dama di Kumba booba mu ngi ci Balla Sarr sëtu mu ngi ci booba Balla Diouf Balla Sarr Balla Diouf Balla Sarr ana waaw ma def ci famille Buri Kumba Seye Sarr mooy ci booba Amadou Kumba Sarr Seye Sarr dama taxaw day jóg taxaw Seye Sarr ak Buri Sarr la tey Buri Sarr am na Atou Sarr tamit Atou Sarr ak Awa Sarr ci Dunda Awa Sarr Dunda ak Ndioule Sarr Ndioule Sarr boobu Ndioule Sarr Ndioule ak Mame Diop Sarr man Diop Sarr ak Seye Sarr boo demee xam moom la Papa As ñu wala Papa As ma ne ma koy taw kon gis nga Papa dafa ne moom moo jël aatu ak suñu ji ak daal ji waaw Papa dafa fekk Papa dafa benn ci Dakar waaw moom aatu moom daal ji ak suñu ji ñoo bokk baay léegi Papa dafa ne mu ngi ci sëriñ bi moo leen di Papa Seck yaakaar naa man Papa Seck xëy na ko sax waaw Papa Seck waaw ak madame bi madame bi moo dugg Papa Seck maa ngi lay dugg léeg-léeg waa Kër Aat Baara moom amul njaboot Baara Gueye amul njaboot Baara Gueye amul njaboot léegi maam Aatu doole nañ ci bàjjen ko jëkkee bàjjen ko ak Papa As Gueye ak Papa Aliou Gueye Papa Aliou Gueye ak doomu yaay tey fii Awa Social Awa Social ana Awa Social ko fi ko war a ñëw ak Malick Sarr Malick Sarr ak Ndada Gueye ak Ndeye Gueye Ndeye Gueye ak Gueye Amadou Gueye ak Aliou Diop ak doomu bàjjen Oumou Diop Aliou Diop ana ko ak sa ñaaw yaakaar naa ne tamit ñu seen kër gi dana leen a nuyu bu baax ak moom lay Sarr doomu Yaama Sarr ak kan moom lay Sarr ak Yaama Sarr doomu bàjjen Sarr ay ma ne yaa ma daa génn ak Gueye Gueye Amadou Gueye Penda doomu Awa Sylla Penda jógal Awa Sylla waaw yaakaar naa ñëw ñu dëgg waaw waaw damay jaay Penda ak Mame Diop dëgg naa wala Papa Khady ñu maay seen mag maay seen mag te mayu ma ko bàyyi ñu maay seen mag te mayu ma leen bàyyi ak Aliou Ndiaye Sarr Aliou Sarr
waaw xanaa si la gën a gën waa tey ñu laa daaw de tamit ñun aussi ñu leen gën kii day film Amin
benn benn ngeen. waaw bu la neex benn. waaw tool bi day am jur nga fay bi bàyyi. ma joxaal leen. waaw da nga koy joxaat rek ñu teewaat wala ku wax rek nga ko fi cappal ñu. ah baax na waaw xaaral ma. léeg-léeg boo di gën a intéressé. waaw baax na ñu mën a dégg ca gannaaw. ne autorisé ko. ama jaar na ko. waaw jarbaatu Mor Sylla Astou Diop mën ngaa présenté wu ah. Fage njàpp kumba man kumba njàpp njaay moo boole ci kër gi merci waaw jërëjëf jërëjëf da ngay fay de wala du non jëru fay problème bi mooy daal nag dafa normal rek allo waaw ñëpp ñi nga xam ne ña ngi fi waa kër Maam Kumba Njàpp Njaay man la Mansour Ndiaye Linguère Mansour Ndiaye doom ci Cheikh Ndiaye Maguette Niang baam ma jigéen Kumba Njàpp Njaay maa ngi ànd ak sama doomu baay bu ñuy wax Sayer Gueye doomu baay Maodo Gueye la Sayer bi la taxaw Sayer Gueye moom baay Maodo Gueye moom moo ko jur Maodo Gueye Maguette Niang baam ma jigéen Kumba Njàpp Njaay noonu lañ bokkee ci famille bi na nga nuyu nag waa kër gi yëpp di nuyu sara su koy taxaw baasin suñu ñeenti maam yal na yàlla yàggale fi dañu ànd ak wér dafa dugg sax dugg maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp ñu jóge Dakar Mbour Touba Njarno Kaaji Boowe bàyyiwuma kenn maa ngi sant ñëpp gërëm ñëpp Sëriñ Malick Niang waxoon na waaye maa ngi ñëw di wax ci kër Daouda Ndiaye kër Mbayang Ndaagu kii Yaama Ndiaye la Yaama Ndiaye doomi Daouda Ndiaye doomi Mbayang Ndaagu doomi Xadi doomi Kumba Njàpp Ndiaye noonu laa bokkee ci kër gi ci beneen côté bi kii Yaama Ndiaye la Yaama Ndiaye doomi Ummi Ñang doomi Mor Awa Ñang doomi Baabu ma jigéen doomi ma jigéen Kumba Njàpp Ndiaye noonu laa bokkee ci beneen côté bi may sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp ngërëm li nag maa ngi ciy jiital maam Tafa ak sama nijaay Saxiir ak sama nijaay yëpp nijaay Pap Sarr bàyyiwuma benn nijaay ak sama nijaay Giral nijaay Amat Jaara bàyyiwuma kenn maa ngi sant ñëpp nijaay Xaadim Njaay yal na leen yàlla defal jàmm di sant Malick ñaamee nag lépp moom la ñu ngi koy bàyyeeg yàlla yal na ko yàlla fay di sant waa Dakar yëpp Xadi Njaay nga ne mooy taawu Daouda Njaay waaw ma nga ne
Buri Njaay mooy rakkam ana Buri Njaay xam naa daa dem ca togg ya Asu Njaay xam naa daa ma nga nee Asu Njaay nga nee ana Maguette Njaay xam naa ma nga ca togg ya maa ngi sant ñëpp Elaas Njaay mi ngi fi Paam Njaay mi ngi fi ana Elaas Njaay ana Paam Njaay waaw Maguette Njaay mi ngi fi Kine Njaay mi ngi fi ana Yaasin Njaay waa kër Daawuda Njaay ni noonu ak fan lay waaw ma dem ci kër Amat Xadi Njaay ana Samba Njaay mi ngi fi Alaaji Njaay mi ngi fi Alaaji daa génn ana Ali Njaay ana Faama Njaay xam naa mi ngi ca togg ya waaw ana Ndey Kuna ñépp nga ca togg ya ma dem ci kër Seexu Njaay Seexu moo fi nekk ak Seyni Njaay ma ngi ca waañ ba kon nag ci kër Mati Inde wax ngeen ko waaw baax na ko mu ngi noonu kon nag yal na yàlla defal ñépp jàmm sama yaay nee na sant na ñépp gërëm na ñépp yal na leen yàlla defal jàmm seen teewaay rafet na yal na leen yàlla fay ñépp ku fi ñëw yal na nga la yàlla yóbbuwaat ci jàmm nga yegg ci jàmm bàyyi fi jàmm yal na yàlla def jàmm ci kër Kumba jàmm benn doom la ci ci papaam sëñ Daam Njaay moo ko jur Maam Baaco benn doom rek la am mi ngi doog a xam ay bokkam dund na ba am ay sët kenn xamut benn bokkum papaam loolu tax mu ñëw moo tax ma bëgg mu ñëw taxaw fi ñëpp gis ko waaw Njaay man la Ami Fall maa ngi nuyu waa kër gi yëpp te di leen ñaanal jàmm ci présenté Ndey Mbaaco sama doomi nijaay sëñ Daam Njaay Maam Mbaaco Samb moo ko jur Mbaaco Samb Njugur moo ko jur Njugur Jeng moo jur sëñ Daam Njaay moo jur Ndey Njaay mii muy benn doom kese ci papaam Ndey Njaay mii bi mu juddoo nekk xale la papam accidenté nelaw dund na ba am ay sët am na doom ju sëy ba am doom mu sa xam kuy mbokkum papaam groupe bi moo tax mu xam ko mi ngi doog a ñëw Jolof moo tax ma bëgg ñëpp xam ko waaw loolu rek laa amoon lu may wax man moom ñëpp ma xam man la Ami Fall doomi Fëri Njaay doomi Maguette Konté doomi Safe Jeng doomi Faagey doomi Kumba Jàpp Njaay noonu laa mel ci kër gi maa ngi nuyu sama rakk yi ma àndal yëpp ak sama mag yi nuyu nañ ñëpp nag papa ma jaar xam naa lii may def tey bii nag sama nijaay Amath Diarra moom ma ci gën a xarañ ndax moom mooy domaine am waaye kii ma leen bëgg a présenté rek mooy Ndeye Bathie Ndiaye ma ngi dëkk fële ca Dakar ca Géejawaay dafa def nag geste boo xam ne tey sëy ñëpp waa kër maam Kumba yëpp la ko jël la ko defal ndax suñu yaay Ami ba yàlla defee mu am ku tawat mu jëm hôpital Dalal Jàmm booba xamante wu ak Ndeye Mbaaco téléphone doo nga leen doon déggante ci groupe WhatsApp bi keroog ba mu ñëwee hôpital sama ni yaa Amath Diarra mii woo sama Ndeye Mbaaco mii daana ko am na sa yaay ji jógee Kaaji mi ngi jëm ci foofu noonu Dakar mi ne ko fan la nekk ci mi ne ko Dalal Jàmm la mi ne ko man maa hôpital bi soreewul lépp lu fa sama yaay soxla woon Ndeye Mbaaco mi moo ko doon defal añam ak li mu lekk ak li muy naan ak lépp Ndeye Mbaaco mi moo ko indi woon moo ko doon indi kon nag loolu mu doon defal waa kër maam Kumba la ko doon defal ñu ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla gën a dëgëral taxawaay bi c'est la première fois mu ñëw Jolof ndax dund na ba toll ni mu toll am ay sët c'est la première fois tey mu ñëw Jolof loolu mu def rek geste bu rafet la ak dégloo may leen mu tuuti ak dégloo Mbaaco mii waaw loo ko sant doyut ban demee sul dara tërdiwut ñëwal loolu kay yow yaa koy waxal sa bopp moo ko loolu yaa koy waxal sa bopp lu amul seede mi ngi nii suñu yaay ji moo suñu yaay Ami ñoo nekk ko doo woon kon lépp lu wax ci yaa Ndeye Bathio li mu wax ci Ndeye Bathio nii rek
am na lu des kon nag ñu jox ko mu jël kàddu gi. asalaamaaleykum suñuy bokk asalaamaaleykum waa kër maam Kumba Njaay man Ndeye Raam Njaay xam naa ne sama xam ñi ma fi xam bëri na waaye ñi ma xamut ñu bëri ndax man tur bi wax dëgg yàlla defe naa ne rek bu yemoon fee ci kaaji rek sax doy na ndaxte nit cëralee ko suñ kilifa gii muy Moustapha Ndiaye tey moom lañ fi am ak Basine Ndiaye ak Sukkay Ndiaye ñoom lañ fi am tey ci kilifa yu mag ak Sala ak maam Sala Basine Sukkay Tafa ñu di ko wax waaye Mbacke nii sama présenté fekku mu fi woon ndax sama rakk ji wax na lépp damaa génnoon dem seeti malade bi nga xam ne moom la yore woon ma doon ko seeti avant ñuy commencé far ma ñëw fekk ñu commencé jërëjëf nag sama rakk ji nga xam ne toog na moom xam na lépp Mbacke nii nag luñ ko sant doyut hôpital dafa naqadee dem moom ci boppam suy ñëw parce que bii lay teg ndaxte moom ci boppam bàjjanu gox la ci biir hôpital bi bañ demee am na fa cër boo xam ne daanaka cër boppam la buñ ko séddee ngir mbaaxam mu jël bool bu dugg hôpital bool la ñu daan yóbbu bool boo xam ne 24 heures lañ koy wax moom la ñu daal ñu tee añ ci la ñuy añ reer da daan togg ginaaram taseeg man ñu ne ko doo dugg suba dugg ngoon ndax suba gi sax dañ koy aaye yow ngay dugg bon nag suba gi nga dugg ko di dugg ngoon gi luul warut moom dama daan woo ñuy tase jëkkëram ku baax la ma di ko ñaanal yàlla li mu bëgg ci njabootam yàlla na ko yàlla defal ndaxte dama ne mbokk mu ñuy wax soree moo mu ñuy wax ñu ne moo gën dëkkoo ñëpp a dëkkoo soree moo ci gën ndaxte fooy dem am na foo xam ne boo fekkee sa bopp sa lépp faju te Mbacke nii mënuñ koo fay yàlla nañu ko yàlla fayal ndaxte feebar dafa nit léppam nag dara ko laa lisew Assane Diané présenté wala yow Allah Faly Niang bu dëkk kaaj yi na jege ñu après nga présenté wu Faly Niang ñu may tuuti dégloo rek ñaari maam rek laa fiy indi muy Awa Khady mi ak Roqi Khady Awa Khady ak Ami Ndiaye Roqi Khady Mamadou Ngaak Diop jaar na fi Ami Ndiaye suñu yaay Ami soxna Fat Seck moom rek moom moo teew ci garab bi kay mooy moo fi ñëw ci ñim bokk ak ndey mooy soxna Fat Seck bi di yaay Bassirou Ndiaye xasaayit kon mooy doomi suñu yaay Ami moom rek moo teew ci ay doomi ndeyam mu yóbbaale ay doomi ndeyam yépp nag man nag damay ñëw ci présentation Awa Khady ak samay mag waaye ak samay doom kon man aw ma fi rek mag ay mag laay samay mag laay présenté ak samay doom man maay Giseen Ndiaye xam naa ñu bari xam nañ ma ci groupe bi doomu Awa Khady doomu maa Ndiaye doomu Khady Kumba jàpp ma ànd ak suñu mag Babacar Ndiaye nga jóg présenté wu chef de village kaaj yi sanc mooy chef de village Séri Asti Diop chef de village ma ànd ak sama beneen mag Alaaji Malick Ndiaye ana Alaas wala muñ ca mbett mel muñ ci Alaas ñëwul mañ ca garab ga nekkul ci barab bi génn na ànd nag samay doom daam parcelle ngeen gën koo xam ci daam parcelle ci garab ci groupe bi ana moom nañ fii mañ ca garab ga daam xujja aada Ndiaye nañ fii
ana Ibrahima luuti ñëwul waaw ñoom ñëpp dañoo génn kon ñu di ñooy xale yi nga xam ne ñoom lañu ànd ak suñu doom dañoo génn ma ngoog Fally Dieng ana Fally jege na Fally Dieng wala ma ngi ca waaj wa Amar ñëwal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wakala maam tafa moomu wakala maam tafa wakala maam tafa ne ko mu xaar ci kanam tuuti boobu sama maama dama lay dégg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di présenté wu rek kii Mouhamed Ndiaye la am na ñu naan Mouhamed Ndiaye Angleterre yaakaar naa am na ñoo xamante ni bu ma waxee danañ ma xam incha allah di wax ne Mouhamed Ndiaye mii nag doomu Awa Ndiaye la Awa Ndiaye doom ci Mati Inde doom ci Mbayang doom ci Ndaagu doom ci Xadi Kumba waaye Mati Inde moomu yaakaar naa ab taawam Asu Njaay la ci jigéen ñi nekku fi waaye doomam ngi fi muy soxna Buri ñëwal nii ñu gis la Buri moom Asu Njaay mi ngi noonu Buri dugal nii waaw kii mooy doomu Asu Njaay mi ngi bu ko defee ma jàll ci suñu yaay Ndey Njaay yaay Ndey ñëwal noo jógal ñu gis la kii mooy Ndey Njaay kii mooy Ndey Njaay yaay Ndey Njaay moo nekk nii doomam di sëñ Asan Kan mooy ab taawam sëñ Asan yaakaar naa moom rek moo ñëw ci njaboot gi sëñ Moustapha di doomu Ndey Njaay Moustapha jógal kële mooy tamit doomu suñu yaay Ndey moom nañ tuddee maam Tafa tabarkal ñu jàll si yaay meeta jógal bi gis la yaay meeta mi ngi nii defal nii gis la rek yaay waaw kii mooy yaay meeta bu ko defee rek ñu jàll ci mère Awa Ndiaye ngi noonu kii mooy mère Awa Ndiaye tabarkalla waaw kii mooy Awa Ndiaye kii mooy sama yaay àndagoon naa sama mag Daouda mais dafa génn Daouda mooy suma mag mais dafa génn xam naa noonu laay demee rek di présenté yaay Ramata Cissé juum naa yaay Daado caat ma ne ko caatu ngi nii kii mooy caatu Mati Inde yaay Daado ngi nii waaw kii mooy caat amin kon tabarkalla yaay ñu ngi lay jaajëfal bu baax macha allah amin yaa rabbi kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax xam naa xale yu nekkul fi waaye kon ñu présenté leen noonu lay dugalee rek yaay Ramata Cissé nga xam ne mooy yaay Ramata moom kese fi nekk doomu maam yaama moom kese fi nekk nga xam ne nijaay Mudja moom mooy xalifa bi nekku fi ak nijaay Modou Dia ak sama nijaay Ibra Cissé ñu ñëpp nekkul fi waaye sama yaay Amet sama yaay teew na ñu gis la yaay rek
kii mooy yaay Ramata Cissé moo nekk noonu Ndiaye Mor Sylla kon yaakaar naa man loolu woon samay kàddu mat na di jégalu bu baax di baalu mottali bu baax te lépp kon comme ni ma ko présenté woon rek ñu bëri si groupe bi xam nañu ko Mouhamed Ndiaye mu ngeen digg si groupe bi soppe Al Maktoum doom si Awa Ndiaye doom ci Mati Inde doom ci Mbaye ak Ndaagu doom ci Xëdi Kumba doom ci Kumba Njàpp ñii laa bokk ci kër gi di sëta maam tax ak paa bu ñaaw bii toog bokk yàlla bokk la njëkk a tëdd tey boo demee koo ànd ak ba tële dañ lay wax demal ñu ci say bokk dañuy wax ne bokkam loolu ngeen ban ko di dem xeetu ndey xeetu baay ngeen dajale leen bés bii tey kuy gone wax boppam fi mu bokk wax ñu bokkal teew kon loolu bu ñu ko defee loolu ngeen doon seet mi ngi seen liste bee tey ku ko xool ku dem war ngaa seetaat sa bopp man ñi fi nekkoon amuñu woon woto amuñu woon moyen waaye amoon nañ ngor ak dignité daan doxoon bokk daan ko wax daan ko defee dama wax ne mag ñi dañ doon léebu seen bopp baara maram dafa may sama bàyyi fas sama bàyyi na ko nu fas yu tudd mu ne ko caxat mu ne ko lu wund caxat mu ne ko boo ko séenee dafa law si dara baa nga dox ba tiim ko mu ne ko baara si moi te looy defe mu ne ko puso mu ne ko lu wund puso mu ne ko lu yàq puso koy ñaw ma koy war di doxee jig bokk kon yéen a suñ bokk yum ma seen maam may sama bàyyi fas sama bàyyi na ko nu fas yu tudd mu ne ko dabala ndaama du ko tax a day na boobara sama bàyyi na ko tuddaatal fas wi mu ne ko kàkk taar la garab bu mu romb ñépp sama bàyyi na ko tuddaatal fas wi mu ne ko yemb bu toll woon na petax kon kenn du lemam kon yéenañ si biir bu toll woon na petax kenn du lemam kon maa ngi sant yàlla bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla amat kura ñaaw borom xalam baaxañ ne ku ko bañ doo yarab seelu guñu bëkkal tam borom gent nee na ku ko romb jaatam fa sóol dembaab sa ndeena borom càllaan jaar ga nee na dafa jekk si baatam gone waaye mag lañ koy takkal ak saraax ak dabarandaa ki nee na ku ne dàq nga was samat nakam sa ne dana taxanal te mu ndumbe aari frimaane bërgeel ma kura saa jokkul bërgeel ma kura galaakal na borom turu penc nee na ku ko dangaa ragal bërgeel ma kura baasin faal joor yëmm kura mbuy jeegaan pen sangu la laayo bu jeeg bu doome ñàgge ndaga la sa baay tudd Mora wala baayam tudd bokk baayam Taala càmmiñal Mariama ummi ak Sara ak Daam ñooñu baaba jigéen ku ma jàpp ma si santobar seen baay tudd ama kuréel ñaa borom xalib baax ak ña ko bañ doorab seela ma kuréel Fabinta ndongo mi ci baa ngoy càmmiñal cooro Fabinta baaba jigéen ku ma jàpp te mu ñëmbal borom ndaje ne ndaje su neexee day tas su naqaree day tas aari frimaane bërgël ma kuréel bàyyi Alaaji Daawuda Dia saa xewar métti moo ko mayoon sama bàyyi yóbbu saa xewar métti pend sàll jox ko sëriñ Cerno Daara moom si Alaaji Daawuda sama bàyyi ñëw ba si kanam taxaw mu ne ko boo wootee jub woon la xawoon dañ lay faay mu ne ko dama dàq sama naat ba mu dugg si géej gi mu ne ko noo daan def booy lu kër ba dàq mu ne dama koy raatal mbaa ma bàcc mu ne defal ko jàpp sam naat mu saa xewar métti buubu métti cabbi jur Ablaye cabbi ngi nii si guyi jéegi Mandiaye ak Galaye Mandiaye ma sa Samba Sadio Fouté nga Samba Sadio yaa fa nga Samba Sadio gi leen koo si seen Malick waaw gi leen koo si seen Malick bërëm penn njéemi jote la ak lan ko du njéemi jote bugaari bi gis tànk mu ne tata daagul leen yéen Ndiaye lay ci tukkuli njigilaan sara Ndiaye borom jaam yëg jaam doo buur bàyyam day folu dem baab sa ndeena borom càllaan jaar ga nee na dafa jekk si baatam gone waaye mag lañ koy takkal ak saraax ak borom daa te ne man sii di basi na mu jur kon war naa mën a bokk si lam du wax ak yéen alsin ménge ba ko daadu si mbaay bi biram tabara ak mbër soona maalama waaye sama waa ji dem na naqar la fi baax waaye bàyyi fi gàcce Daawuda Njaay li tudd bokk ndeyam Amadou Xadi ak seexu mun seye seexu tam nañal yaamaak mëti Amadou Sidi la seen bàyyi tudd dem na naqar la fi baax jéegi maa njaay la ak Galaay maa njaay ma des Samba Sadio
man Samba Sadio tuutee nga Samba Sadio yàq nga Samba Sadio jooy leen Samba Sadio sama waajo dem na naqar la boo waayu bàyyi si gàcce alsin menge alsin menge ba ko daal bisimilahi biram tabaraat mbër sooga maala mak mu ne maala man teew koo bàyyi noonu fala bu doomin sagwa illallahi kurbati famali ya xayrullahi jaabil kisrati فخري باب الخير يا ربي لم يفت لساك صرفنا عنه وبابك وجهتي فأنت كريم فالكريم من التجاء إلى بابي يا من على كل نعمتي فيا أيها يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير بري على سلم وليلا إلى نجمة إذا لم يكن لك وأن أرى من دون يا محمد ناخذ بينهم السلام di ko ñaanal yàlla ak mboolem sang yi nekk ci kër gi ñu ñëw ak ñu ñëw yëpp yàlla yàlla bu dee seen fan yàlla yokk seen koom jox dana toujours yëkk na yu seen junni jox ba naa ñu ñëwee ko kon nag gis nga xam naa rek ñu daal di ñëw indi seen contribution ku ci mel ne son ndey maa ngi leen ko macha allah moom kay mention spéciale wax dëgg naa man salaamaaleykum wa rahmatulah bu yëkkati junni bokkal la moom junni moo digaal ci moom waaw salaamaaleykum maaleykum salaam daal moo ci junni bokkal kii mooy andi fa sama mag moo ko jox Baye Mor Sylla moo buri korka moo ko jox Baye Mor Sylla kon nag maa xóote sama mag ah kooku de jox sama mag bële di ñaan daal ñaari junni kon buri korka yàgg nga àndal te doo bàyyi yàlla yàlla gën a dëgëral ko taxawaay waaw ñawal ma ko ah kii soxna Daara Ndiaye la nee na buri korka moo ko xóotir ñawal ko yàlla yàlla gën a yokk am solo yàlla na ko yàlla yokk yàlla na ko yàlla yokk wax sang yëpp rek wax dëgg yàlla mention spéciale damaa jàpp damaa tëj sama yére waaw Yaama Ndiaye nee na moo ñu tëj daa xotti Aïda Sarr it noonu la def kon sang yi daal sang yi am jom lañ waaw sang yi donte na nag gën ñu sànni xeer moom waaye sang yi am jom lañ day màgget di noonu la def non day màgget donc sang yëpp rek sang yëpp baax sang yi moo ëpp moon ñëpp ko baax jaay nañ xaalis jox nañu ay tisi kon nag yàlla yàlla yokk seen am koom jërëjëf bisimilah soo dee naa bisimilah Ousmane ñoom joxe nañ xaalis de ah kii Ami Fall jox xama kii Ndeye Maguette joxe na ma ñeenti téeméer ah buri koor ko jox salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp képp ku teew ci baas bi rek ak ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu maa ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm macha allah ndax ñun bu ngeen gisee maag buri korka ak ñin ànd ak bu ñuy ñëw ñun dañuy xam ni Jolof ay sang rek lañ fi am ndax ñun suñu yaay bokkul Jolof bàyyi lañ fi am kon suñuy sang la ñuy fekk si ak suñuy bàjjan kon li ñu ak suñuy jaam waaw suñuy jaam la ñuy fekk si ak suñuy bàjjan ak suñuy bàyyi kon nit amul lu dul ku la yëg te suñuy bàjjan dañoo bëgg suñuy jaam yëg ñu kon amuñu lu dul teraanga suñu digganteeg ñoom waaw ñi ngi jiital ci nuyoo bi suñu maam Alaaji Moustapha Ndiaye waaw dégloo leen waay dégloo leen nit bu wax dañoo koy déglu ku ko déglu yàlla na yàlla fay ku ko déglu yàlla na yàlla fay Ndeye Maguette nii suñu doom la waaye day doom du am doom di jàpp ci kër gi bu ñëpp defoon ni loolu kër gi dox ngir yàlla dégloo leen ko te xool ko dara ci dox waaw papa jërëjëf waaw ñi ngi jiital ci suñuy nuyoo kilifa kër gi toog muy suñ maam Alaaji Moustapha Ndiaye maam Sala maam Basine maam Sukkay ak suñu maam Alaaji Moustapha Ndiaye ndax ñun kat lii yàlla dafa def bañ ko xamee ba tey dañ koo téye ak suñ fukki loxo ndax nit amul lu dul mbokkam nit mënta am lu ëpp ay mbokkam ndax deret du gën moroomam kon nag ñi ngi sant bu baax di gërëm di sant ñëpp rek parce que ñëpp ci jàpp di ñaanal suñu bàjjan ummi mii nga xam ne mooy caatam Mor Awa yàlla yàggal ko fi lool
ndax ñun moom la ñuy xoolee Mor Awa moom la ñuy xoolee Bamba jigéen moom la ñuy xoolee suñuy bàyyi buñ sañoon heure buñ ñëwee Jolof fekk ko fi kon dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam ay doomam it fonk ñu nit amul lu dul ku ko yëg parce que yëg rek moo am solo alal du dara yëg-yëg moo ëpp lépp ndax yàlla mi ñu sàkk sax yëg la bëgg te borom kër gii nag ñu di ko ñaanal Baye Daoud Ndiaye ñu tuddee ko Alaaji Daouda borom mbëlëxe borom kër gii Alaaji Daouda moo ko uuf tuddee ko boppam muy Alaaji Daouda Dia borom mbëlëxe kon lii ñu yëkkati fii buñ ko yëkkatee rek jaadu na pour ñu defal ko di nuyu suñuy kilifa nag suñu papa Saxiir mii nga xam ne moom moo téye groupe Bamba jigéen bi ndax ñun buñ demee ba xam lii daanaka groupe Bamba jigéen moo tax ñu xam ko kon Saxiir mii nga xam ne moo fi taxawaayu Bamba jigéen taxawaayu mag ñi dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla yokku wéram mu yàgg fi lool jiite njaboot gi waaw ndax kenn merewu ko bu du toon moom yaakaar naa ne lii ñu xam duñ ko xam fii ñu egsi duñ fi egsi waaw man nag daanaka groupe bi moom xam naa ñi ngi dégg tur wi sax te gisuñu jëmm ji ndax fu ma duggee man yàlla dafa def loolu du ma dugg ci groupe te présenté wu bu ma duggee bu ne dinaa ni man la Ndeye Maguette Niang bu Alaaji Baaba Niang Alaaji Baaba Amar Awa Bamba jigéen ma jigéen Niang ma jigéen maam Kumba Njàpp Njaay maa ngi ànd ak nag sama ñaari mag muy Awa Baba Maguette ak Aram maa ngi ñooñu ñoo bokk ndey ak baay waaw indi naa tamit sama doom bu doon sama sago mooy Cheikh Yoob moom moo defar quartier yi moo defar bâche bi kii bi affiche bi waaw kon maa ngi sant ñëpp di gërëm di sàkku nag ñëpp ñaanal ko ba liggéeyam dem ci kanam jërë ngeen jëf jaay jërëjëf yàlla fay la. salaamaaleykum wa rahmatulah man la Khady Maram Niang bi ngeen di dégg ci groupe bi Khady Maram doomi Khady Kane Amadou Sayexu kuna faama ndaagu Khady Kumba Njaar ma yóbbaale samay doomu nijaay samay sang di yóbbaale Assane Kane sët la si Amadou Sayexu Assane Kane mi nii Tafa Kane ñun nag dañ fee xaw a néew Tafa Kane ma nga nele ma yóbbaale ki ñu wax Jili Kane doom ci Seex Kane ana Jili Kane ñëw Jili Kane sama nijaay daa génn waa léegi ñun moom dañ fee xaw a néew maa ngi ziyaare ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay. jërëjëf yéen ñetti nit la dañ fee néew Assane ay ma ñëw présenté wu man la Dame Ndiaye ñu gën koo xam ci Dame Ndiaye Salaatu képp ku daa nekk ci groupe bi di laajte Dame Salaatu Dame Ndiaye Salaatu gi nii ku daan laaj Dame Ndiaye Salaatu rek Dame Ndiaye Salaatu gi nii yéen ñëpp gis ngeen Dame Ndiaye Salaatu jóg leen julli waxtu wi jot na heure boobu dafa nekk heure nelaw may yee nit ñi pour fàttali leen julli mu nekk heure boo xam ne binte kon ñaari rakki fajar moo gën àdduna li ci biir moo di da ngay guddanti del teel a jóg di julli fajar ni ma woowee ci groupe bi asalaamaaleykum la njëkk a jóg leen waajal waxtu julli léegi ñu salaatu ñu ngi salaatu bu salaatu jotee man laan ñu ngi salaatu jóg leen julli ñu ngi salaatu jóg leen julli ñu ngi salaatu boomtu ko ñetti vocal dee leen jóg di julli fajar am na solo la jàllale ñu jëm ci présentation bi kii Dame Ndiaye la di doon Assane Diarra Ndiaye Assane Diarra di doom ci Diarra Meew doom ci Maa Ndiaye di doom ci Khady Kumba Njàpp Ndiaye ne leen bokkee ci kër gi lépp li nga xam ne ñu ngi sottee ko ci Diarra Meew ñu ngi ko ci commencé ci Assane Ndiaye mi nga xam ne tey moo toog di Assane Diarra di tey ci sama wajur mi ngi nii toog Assane Diarra yi nii toog la ko ñëpp xool waaw Assane Diarra jëlal taxaw waaw yooyu sama wajur boobu
la may amen ma ci jógee may présenté sama papa Amath Diarra Ndiaye Ndindi moom yaakaar naa ne groupe bi miin nañ ko moom it papa Amath Diarra Ndiaye Ndindi mi ngi nii toog papa Amath jógal taxaw xam naa ñu xam ci groupe bi bëri it papa Amath a ngi nii Amath Diarra Ndiaye Ndindi moom ñëpp xam nañ ko xam naa ci groupe bi moom miin nañ ko bu baax waaw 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 moom mooy ñu waxal groupe bi wax nga dëgg wax nga dëgg mooy jàppale groupe bi am na solo ci groupe bi de Amath Diarra am na solo ci groupe bi bu ci jógee rek may présenté sama bàjjen Ndeye Mbaye Ndeye Mbaye nga xam ana Ndeye Mbaye sama bàjjen Ndeye Mbaye nga jóg nga gis ko waaw waaw sama papa nee na mu ngi gërëmaat Pape Sarr ndax moo ko woddee lii baatam moo ko woddee moo tax mun ko waxal boppam ma di ko waxal mi ngi gërëm Pape Sarr bu baax a baax gis na taxawaay gis na ni ñu ko woddee ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yokk xewal gi yokk fan nga yàgg koo mag sama bàjjen Ndeye Mbaye ana bàjjen Ndeye ñëw ci kër gi la bokk bu ci jàllee ñu présenté sama gan bi Ibrahima Jógal ci kër moom ñoom ñooy jóge taxaw Ibrahima ñoo di doomi Marema di doomi Jaara ñëw Ibrahima jóge taxaw Cees la dëkk ana Maram jógal taxaw ma nga ne di doom ci Ndeye Mbaye mais ana Mbaaj Njaay waaw Mbaaj rajo ga nele ci kër gi la Mbaaj Njaay Kaaji waaw ana Samb Ndiaye Samb gisoon naa ko fi Samb ceeb dafa génn ana Cooy gisoon naa ko fi dafa génn ñu dem koo xam ci Mamadou Cooy dafa génn waaw ana May Njaga ñu gën koo xam ci May Njaay ñu gën koo xam ci May Njaga Maye nga ne waaw yaakaar naa ñi ñoo fi teewal di bokk ci kër Diarra Mekhe ñu ñëwaat ci présentation bi rek gën koo leeral rek Assane Diarra la Assane Diarra Meew maa Njaay xadi kumba kumba jax ñu ngi leen bokkee ci groupe bi ñu ngi leen di ñaanal jàmm yàlla ko yàgg a teewe ku fi teew yàlla na yàlla def aajo yi ku fi indaale jàngoro yàlla na ko yàlla faj ba ñëpp delluwaat ci jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mama Ndiaye Maari Mamadou Ndaabu xadi kumba jàpp Ndiaye. Maari Ndiaye Mamadou Ndaabu moo jur Yaama Ndiaye. alors benn jëm leen taxaw. man fekkee suñu groupe maire bi la maa yor micro central bi. Yaama Ndiaye yooyu. loxo defoo dara. waaw benn bu ndaw mu mag. nekk ci am na jóg jógal taxaw yi jëm leen tamit waaw kay ak jógal taxaw ni gis leen comme ñaare doole noonu doomu biir mi daan doomu Ndeye Toose Fama Ndiaye maa Ndiaye xadi kumba jàpp Ndiaye kon kooku noonu la bokkee ci kër gi mooy balaa may ñàkk ñu di présenté waaw Oumy Gueye kaay ñëw waaw buri koor ka bismillah ku am solo xaaral ñu jox sama say mu kaa fii ci affiche bi bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah kër maam Kumba Njàpp Njaay man la soxna Buri Korka Ñang seen yaay daara li boor si laa di bañ a dégg ak Ousmane Ndiaye bu boor Biga Ñang boor Biga Amar Awa ba ma jigéen Buri Korka Ñang bu Mor Biga Ñang Mor Bige Amar Awa Bamba jigéen ma jigéen Kumba Njàpp Njaay noonu laa bokkee ci kër gi maa ngi nuyu waa kër gi yëpp nag di leen nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay te di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci yéen
di nuyu Sala Basin su koy tafa di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu suñu papa yi bopp papa Saxiir bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko ñaanal jàmm gudd fan bu ànd ak wér-gu-wér di nuyu président El Hadji Malick Niang borom ñaari fajar yi macha allah di ko jox wàccuwaayam ñaanal ko jàmm gudd fan bu ànd ak wér ak wér di nuyu suñu bàjjan Oumy Niang mi nga xam ne bés bi tey moom bésu ma jigéen Kumba bi di nga koy defee këram tey ñu kontaan ci lool nag macha allah di nuyu suñu bàjjan Adja Lobe moom suñu bàjjan Sukay di nuyu bàjjan ñu yóbbaale bàjjan yépp nag macha allah di nuyu suñu papa yépp ñu ngi nuyu papa Amath Diarra di ko jaajëfal borom taxawaay bu rafet bi si bokk yi yal na ko yàlla fay yàlla rek lañ koy bàyyeek macha allah di nuyu suñu papa El Hadji Imam Giron macha allah jox ko wàccuwaayam bu ko defee mu yóbbaale waa desk bi yépp nag bàyyiwuñ kenn nag macha allah di kontaan ci kër ma jigéen ni muy doxee kër maam Kumba Njàpp di wax nag kii buri Korka Ñang la bu Mor Bige Ñang Mor Bige Amar Awa Bamba jigéen ma jigéen Kumba Njàpp Njaay maa ngi ànd ak nag ku ñuy wax sama rak Baba Ñang xaw ma anamu Baba Ñang maa ngi moom ñoo ànd ak Ndey Korka Ñang moom it ñoo ànd waaw ku mel ni ñoom Faati Korka ñoom Ousmane ak ñoom ñëpp tamit yàlla def teew ñu mais bëggoon nañ teew mais dañu am empêchement bëggoon na teew mais dafa am empêchement dafa am dëkk waaw dafa am empêchement moo tax ak ami Ñang sama doom mag la ami Issa nga ne ak ñoom Nafi ak ñoom ñëpp nag macha allah ñëpp nag ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di kontaan ci kër maam Kumba gi ni muy doxee am na solo ñu ngi nuyu waa Kaaji waa Dundoo ji waa Njando di nuyu suñu doom Serigne Saliou Guèye macha allah imam ak sëñ Modou Guèye macha allah ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak yàpp sa Sarr waa description bi yëpp daal bu ñu tuddee suñu papa El Hadji Imam Giron rek maa ngi leen yóbbaale ñëpp di nuyu ñëpp nag di siyaar ñëpp nag di nuyu sama jaam yi nag teg ko ci loxol Ousmane Ndiaye ak Mama Oto ñu yóbbaale ñëpp nag ak daam sama xarit asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kumba Njàpp Njaay mi ay origine am Kumba Njàpp Njaay mi ngi jógee ci Biram Njéemi Kumba Njaay Biram Njéemi Kumba Njaay moo jur lat Samba Buri Jëleel Njaay lat Samba jur Biram Penda Tabara Biram Penda Tabara moo jur Bakar Kor Njaare jur Birayam ma jigéen Ndaw Njaay Birayam ma jigéen Ndaw Njaay moo jëloon buri ñebu Siin Ñang am ci doom ji ñu wax Maaburi moomu moo jur Mbañ Paate Kumba moo jur Kumba Njàpp jur ma jigéen nii ak Njàpp Kumba Xadi Kumba noonu la Kumba Njàpp ñëwee ci bu doon jigéen la dafa war a falu bu doon góor la day falu waaw mais dafa nekk jigéen moo tax déggu leen mu nekk buur mais ci cosaanam buur la beneen conseil aussi laa bëgg a joxe fii mooy li ñu defar nii lu rafet la macha allah tableau la boo xam ne li ma bu ma sañoon ñu def ko sous version papier mooy kayit boo xam ne dañ koy tirer mu nekk ay benn livre boo xam ne kenn ku ci nekk dañ koy mën a jël yóbbu ko sa kër teg ko fa waaw bu leen neexoon aussi tam ngeen continuer parce que kii da ngeen résumé mënoon ngeen a dem ba nga xam ne gone gi am ñetti at sax mën a feeñ ci tableau bi ñun def nañ ko mu nekk tableau boo xam ne ëllëg kenn ku ci nekk bu la neexee yokk ci ka nga ca bëgg a yokk kenn ku nekk boo ko jëlee muy sa famille képp ku judd nga mën ko fa caa bind su ko defee dootul réer parce que ñoom li daloon sunu mag ñi nañ moytu mu dal nii mooy gis nga bind amutoon moo tax nit ñi seen bopp lañ doon jàpp li ngeen leen di wax léegi ñu di ko dégg baax na lool mais bu ngeen ko bindoon teg ko kenn ku ci nekk sa biir kër boo demee gis ko dootu réer te gannaaw am na lu ñu rëcc ba pare nañ fexe ba liñ tombeek bu ñu rëcc loolu rek moo taxoon ma dugg si di sant nag di gërëm ñëpp nag di commencé ci waa kër Kumba Njàpp yëpp kenn ku nekk maa ngi lay sant di la gërëm waaw gis naa taxawaay bi rafet na doxalin bi rafet na macha allah yal nañu yàlla jàppale ba lii jëm kanam waaw nga xam ne mbir la moo xam ne mu baax mu am njëriñ jërëjëf wasalaam
jaara ak sunu bàjjen ji nga xam ne moo tax ñu teew fii ginnaaw yàlla di ñaanal suñu borom yokk leen ak wér di ñaanal way dawli yi suñu borom yërëm leen yeesal yërmande seen kaw di ñaanal way tawat yi suñu borom saafar seen tawat di ñaanal suñu bopp yàlla ñu yàlla yàggal ñu fi lool yàggin fi yàgg tam am njariñ di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man nag maa ngi tudd Abdou Sago Niang di doom ci Moustapha Niang Mor Awa Niang baab ma jigéen kumba ma jigéen ku ma njàpp ñi laa bokkee ci kër gi wasalaamu aleykum wa rahmatullah ñaan baax nag yokk ba yokkoon insha allahu taala jërëjëf sëñ Abdou jërëjëf sama nijaay saa yéen ñëpp ngeen bokkale wala ngeen def ko ñaari couleur maanaam couleur yi ci boobu mu ne day def ñaari couleur rek bu ko defee bu ko defee ñaari couleur yaakaar naa ne su ma doon gën a taaw waaye waa bu ñu ne waa Jolof bu la leen indi ñu ne waa Ndorlo ba la leen indi ñu ne waa Touba ba la leen indi loolu defoon ko ñaari couleur rek ñëpp jaxasoo moo gën ndax ci lay ñëwee bi gën a gaaw loolu daal moo doon entre parenthèse bi ñu doon wax waaye daal social bi daal maa ngi sàpp képp koo xam ne si famille bi nga bokk bokk ci groupe bi dañ ñàkk bokk ci groupe bi weeru dee sàpp la ñaar téeméer boo dee góor boo dee jigéen weeru dee sàpp la téeméer loolu nag moo ko boole année bi yëpp ba déwén ci tour bi heure bii nañu nekk junni ñaar téeméer booy dee jigéen boo dee góor ñu nekk ñaari junni ak ñeenti téeméer kon nag ñu góorgóorlu si social bi ndax day am ay social yoo xam ne day taxaw suñu kanam ñu war kaa faj te duñ ko mën a faj kon nag maa ngi jégalu si kàddu bi baax a baax ñu jàll si présentation bi xam naa rek sëñ Maama ñu jox la président kàddu gaa yi la. waaw Aliou Sayer Gueye gisoon naa ko de ñu présenté wuñ la bokk Sayer Kaay waaw man la Sayer Gueye doom ci Maodo Gueye Maguette Niang ma jigéen ku ma njàpp Njaay loolu laa bëgg ci groupe wasalaam kër ma sukkay ñàng ñoo ma tax a dugg si tur bi ndax sukkay moo ma yar man xaw ma dundoo ji dara xaw ma kat daba dara dabaay sama yaay nag waaye sukkay moo ma yar moo ma tax a dugg si tur bi di takk si ñàng faali ak nday ñàng nday sukkay moom laa fi dese ci bàyyi tey maa koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gën a guddal aw fanam di nuyu sama sang bi di Amath Diarra Ndiaye waaw sama jaar bi di Amath Diarra Ndiaye di nuyu Ousmane Ndiaye sama jarbaat moom it di ko ñaanal moom it yàlla na yàlla yokk kattan yokk wéram guddal aw fanam man nag li ma ci boole mooy man maay Socé Gueye doomu Serigne Gueye doomu Samba Dagana doomu jàpp Kumba Njàng jàpp Kumba doomu Kumba jàpp Njaay loolu laa bokkee ci kër képp ku ma gis nag te xaw ma nag soo ma xamee rek man nga maa xam rek ndox ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay baayam ñu yëkkati
ñu yëkkati su koy jox ko man maa koy jaamu amul benn jaam nag bu koy jaamu bu dul man ba pare may nijaayam loolaa tax mu ñemee ñëw ne ma yow yaa may waxal su fekk te ma bokk ak yaayam day bay kon loolu nag la àddina di doxee maa ngi koy gërëm nag lool di ko sant ndax taxawaayam maa ngi koy dégg ci groupe bi ku ami teggin la ku am ak yëg la ku am lislaam la yàlla na ko yàlla jàppale ndax loolu rek lañ soxla woon ci doomu aadama waxuma la ak doomu asi gor te ku bokk ci njàpp kumba war ngaa taxaw la ma daan wax góorgóorluwaat ndax njàpp kumba ba mu demee léegi kenn xamul kañ la waaye lam fi liggéey yàlla nii la du ko mukk ndax boo gisee ba léegi ñu naan njàpp kumba ca Bawal ca Kajoor ca fu ne ñu ne njàpp kumba liggéey lëmba fekkewuñ ko waaye yàlla nii neenalu ko ca liggéey yi mag ñu njëkk ña la liggéey yoon foofu mag ñu njëkk ña amee lu baax fa la amee lu baax ndax mbooloo mii ak ni mu yaatoo nga dem Bawal dem fu nekk mu nekk fa ñëpp daje du liggéey ak caaxaan. mu ne Kumba Njàpp. waaw Kumba Njàpp non Kumba Njàpp Kumba Njàpp mooy ndey ji moo ne ca kaw waaw moom la ñuy wax moom laa ne ab liggéeyam yàlla neenalu ko ndax ba mu demee léegi kan moo xam ñaataat la ku ko xam nekku fi ku ko gis nekku fi ku ko gis sax nekku fi kooku nag bu yàlla téye liggéeyam ba léegi yàlla du ko jox nit ñi di ko wan ñëpp. ñaata nit ñi li nga waxoon. ah. kuy tax nit ñi añ ak kuy tax nit ñi fuddee ñi. waaw loolu yàlla waaw xam nga loolu dama ko joxoon ne na ma ko waxal mbooloo mépp ndax koo xam ne tey bay tafa ñu ngi lay ñaanal waru ñoo yëkkati mukk kàddu te joxoo ñu digal waaye ñu ngi lay ñaanal li la fi yàlla bawee yàlla la ko fi yàlla saxalee ndax buñ demee bañ ne fii te yow képp yaa fi des yow doo wax kenn najaay doo wax kenn bay doo wax kenn maam lu mooy ñëpp yow lañ koy wax ku jóg ne bay tafa najaay tafa maam tafa loola yàlla na yàgg la la fi yàlla déggee it yàlla na la ko déggee ba àllaaxira mu dugal la aljanna ndax du caaxaan waaw dama waxoon ama jaare mii ma ne ko nit fu mu nekk fu ne na fa taxawaayu maa taxawal ñëpp nag da ngay moytu lépp ci lu bon di moytu lépp di daw jël ci lu baax kon teel ni ma ne ko daara gee ma nekk mën naa faa yàqab añ ca Kaaji mën naa faa yàqab añ ca Mbuur mën naa faa yàqab añ ca Dakar mën naa faa yàqab añ ca France mën naa koo yàq Italie ndax su ma defee lu ma war a def wala ma def fu ma war a dem wala ma def lu ma war a def ku sa góonte añ buñ ne la Pape Saara ko def sab añ yàqu na soo ko waxee yàqu na soo ko waxul yàqu na kon nag lay defar añ ya war naa caa góorgóorlu ak lu ma wéet waaye mën naa yëkkati mbagg it fu nekk ndax am na loolu buñ ne Pape Saara ko def ku nekk ne kooku ñoo bokk bay kooku sama doomi nijaay la yëkkati mbagg booba damaa def la ma war a def kon nag naa sax ci la ma war a def te bàyyi la ma war a def loolu nag mboolem lu bokk ci Kumba Njàpp te wax naa la ko sant naa la ko nga digge góorgóorlu kenn ku nekk fa nga nekk nag fa nekkal ñëpp ba lañ lay déggal ñëpp di tiital ci ñoom loolu laa ko waxoon mu wax na ko ci groupe bi ba ñëpp jàpp nañ ci wax dëgg yàlla moom it yàlla na ko yàlla jàppale nit bu mu wéete ba tax mu def lu ko neex déedéet ba nga wéetee keroog nga gën a xumb ndax keroog la ñëpp yi déglu ku ñëpp yi déglu defal lu baax di ko wax di ko jëf ku ñëpp di déglu moytul lu bon di ko daw yàlla nañu yàlla jëmale ci loolu lépp jigéen ñi itam kenn ku nekk fa ngay sëy góorgóorlu ba ku la fa gane si ku la seet si ku nekk am ndam ndax jigéen buy sëy nga ñëw ne salaamaaleykum ñu jàpp gàtt rey xamal lan fa def baax na waaye boo ne salaamaaleykum ku nekk ne maaleykum salaam wan la gannaaw demal ñibbi waaye lam fa def gënalu la góorgóorlu leen ci loolu jërë ngeen jëf. suñ ko faral def buñ jàngee kaamil yendu fi ba ngoon jot ñu ñaanal te dem yàlla muy dogal tey sama bàjjen ummi jox ko tour de famille bi dañ ko joxe tour de famille bi mu xaw a jafe lool ñu jógee Kaaji ci siyaara ba wàññee ko waat
tour de famille am nit ni ko tey bés bi jël siwaat ñuy defaat tour maanaam bi nga xam ne moom leen daagu woon sama mbay ak daagu moo tax ñu salxoon woon démb jéem a jàng kaamil bi ñaanal leen yàlla ñoom ñëpp yàlla yërëm leen ci gàttal daal loolu mooy wax ji gannaaw sëñ Dia gannaaw Modou Dia gannaaw sëñ Ndiaye man maa ciy maat yéen baal ñàkk ko salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. سدد لساني نور جناني سبق يا من أجاب ونستجاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. man la doom ci soxna May doomi Cheikh Meew doomu Maam Njaay. man la Fallou Ndiaye am na ñu naan Fallou Diatta ma gën a leeral loolu doom ci soxna May bu Kaaji nag am na soxna May Thiès am na soxna May Kaaji Saxiir ak Kabir ñaari soxna May lan bii soxna May Kabir bii soxna May Saxiir bi nag mooy sama yaay mi soxna May bu Kaaji moom Cheikh Meew moo ko jur Cheikh Meew doom si Maa Ndiaye Xadi Kumba njàpp soxna May nag am na ay tutànk am na tutànk yu jigéen am na tutànk yu góor bu góor bi nag ku ñuy wax Mamadou Sidi mii la mun Njaay xasida ku si topp ci ñu góor ñi muy Fallou muy Fallou Dia ñu gën koo xam ci Fallou Ndiaye am na woon na tamit doom bi jigéen taawam muy ku Jamay Ndiaye dafa jiitu am na tamit ku si topp muy Maam Jaara Busa Ndiaye mi ngi ci groupe bi moo nekk Dakar am na ku ñuy wax tamit soxna Sukay moom tamit mi ngi fii mais mi ngi Touba ñuy daal mi ngi ci groupe bi ñuy daal ñooy doomi soxna May mooy présentation boobu Malick ki ñuy wax Maguette Ndiaye nag mooy waajuru bu jigéen Malick Ndiaye mii ak Ibra Diop ñooy suñu nijaay waaw ñoo bokk suñu yaay ndey ak baay ak Khady Ndiaye mu nekk Touba man ak Fallou Kane suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay Fallou Kane mi nga xam ne moo nekk si groupe bi animé waaw mu nekk France waaw kon suñu Modou bisimilah. yàlla dañoo toog ci faral dem ci ay programme moo tax ñu ñaajee xam naa suñ présenté moom ñu ay bayiti sëñ Tuubaa rek te jëppale ko looloo waaw te teggee ci jigéen مبارك محترم تعظيم العطور أنا زيت قدمي يا مالك الملك يا من جل عن قلبي ارحم جميع الورايا يا هادي الهدى يا مالك الملك يا من ضل عن قلبي ارحم جميع الرايا هادي الهدى تفتجن بالدفن تعال من كنت من كم بفيف لك دل te bam ñàkk bay wayaan akay doole kay nawtaan te moom coono mo añaan defal ñu gën a gën muhammadun xayru man yamshi ala qadami muhammadun xayru man lillahi qad sajada muhammadun sayyidu كونين والثقلين والفريقين من هرب ومن أحد محمد خيرك
سيدنا صلى عليه نسير أدور تبيانا محمد كيف بسعادات جملة صلى عليه نسير أدور تبيانا محمد كيف تلال سيدنا صلى عليه نسير أدور تبيانا محمد المنطقة يلقى العصا حبنا محمد خير من لله قصدنا محمد خير كلا سيدنا صلى عليه نسير أدور تبيانا محمد بجميع الآل والنبي أنصح به والتجر لأنك النصلا محمد خير كلا سيدنا صلى عليه نسير أدور تبيانا طول لنا عمرنا سهل لنا بدانا وأبلنا رشدنا وتوفيق يا الله طول لنا عمرنا سهل لنا بدانا وأبلنا رشدنا وتوفيق يا الله يا مالك الملك يا من جل عن خوين ارحم جميع يا آلي الغباء ما أنت ما قبلنا القلب من درر بجاي أفضل من لله قد نجا يا مالك الملك يا من جل عن خوين ارحم جميع يا آلي الهدى نعم النبي نور الرسول نعم الذي جاد بصول لنا برا به الجميل من سيره ولا خليل نعم النبي نور الرسول نعم الذي جاد بصول لنا برا به الجميل من سيره ولا خليل جار من أمسي من جاي يسيخ بام بير نجاي يا كمسل واجل جاي سباب زور في جلال ركن بما مصطفى جاي بيف على ذكر ما جاي يلا نكو دفر قم فن تبارك بام بني ركن بما مصطفى جاي بيف على ذكر ما جاي يلا نكو يلا دفر قم فن تبارك بام بني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين jërëjëf Baba ñu ko jël